أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant Seexuna Ahmadul Xadim di sant sëriñ Daaru Hasan di sant itam sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hasan ak mboolem njaboot gi yëpp di nuyu mboolem kilifa yi teew yëpp ak bokk jullit yi dégg suñu kàddu te di leen siyaara di am mbégte bu baax ci jotaay bu am solo bi di bisub sargal sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hasan ñu baaxoo ko amal ci at mu jot waxtu wuñ tollee fii fas yéene dajalewaat njaboot gi waaye fas yéene koo jagleel kenn ci magi taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hasan tey jii ñu fas yéene ko amale fii ci Looyeen jagleel ko itam kenn ci magi taalibe yi di Baye Cheikh Ba bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a ànd ak sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hasan njëkk a jaayante muy jotaay bu am solo lool ñu fas yéene koo tënk ci ay kàddu yu néew rek ngir xataayu waxtu wi daañ amal waxtaan wi ànd kook sëriñ Basiiru Seck ngir mu indil ñu tomb bu am solo waxtaaneek ñun ci ak taalibe waaye ànd ci ak sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hasan ngir mu ubbi waxtaan wi def itam ay témoignage ci sunu kilifa yooyu muy sëriñ Cheikh Mouhamadou Hasan ak sëriñ Basiiru Ndiaye Mouhamadou Hasan buñ ca noppee daanu jot li kàddu daayira Ashaabul Janna bu ndaw ñi ci turu sëriñ Ibrahima Ndiaye buñ ca noppee daanu jatle kàddu daayira bu mag bi ci turu sëñ Mbay Faati buñ noppee daanu jot li itam kàddu Baay Seex Ba moom mi nga xam ne moom lañ jagleel jotaay bi bu ko defee ñu tëje ko kàddu sëriñ bi daal di fas yéene ñaan yeewu ko ba beneen jamono kon kàddu yi noonu lañ ko fas yéene seddalee ñu njëkkanteeg waxtu wi kon jox sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hasan moo bil sëriñ Basiiru ñu tàmbali waxtaane sëriñ Mouhamadou bismillah. naaudu billahi fi sirrin wa fi alanin min charri iblisa xaytu nxada aw rakada naqulu bada alibtidaa bilbasmala walhamdi walsalaati summa alxawqala rabbi aini alabda li yutimma alqasd awnaka ya muin wa bika nastain wala xawla wala quwata illa bika ya rabbal alamin bokki jullit yi bokki taalibe yi kilifa yu baax yi tedd yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi yëkkati nuyoo lislaam boobu di ko jëme ci kenn ku ne ci yéen di ko ci jox la yelloo ak wàccaayam ak jëmmam di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala jataay bi mu boole ko jataay yi mu gërëm ci barkeb sëriñ bi di leen baalu xaq bu baax ci bis bu mag bi nu génn mu Iidul Adha te di leen baalu xaq di ñaan sunu borom boole nu jéggal ñun ñëpp nangul ñu jaamu yàlla yi zaahiran wa baatinan ci barkeb sëriñ bi di tàmbalee nuyoo bi nag ci kilifa ak jataay bi sëriñ Xaadim Njaay moom sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hasan feggoog rakkam sëriñ Mbay moom sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hasan ak sëriñ Moustapha Gaye moom sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hasan ak seeni doom waaye itam ci wàllu soxna yi tàmbalee ko ci ni ma ko daan waxee rek soxna lootam sëñ Mouhamadou Ndiaye Hasan mi nu jàkkaar lool ba ci soxna muslim yi moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Hasan jàkkaar lool noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay waaye itam naka noonu sëti sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hasan yi góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn di beral nuyu it Baye Cheikh Ba mi nga xam ne ni ko sëñ Njaga Cooy waxe léegi kenn la koo xam ne kenn la kook kenn la ci kër sëñ Mouhamadou Ndiaye Hasan ndax ñooñu ma doon tudd muy njabar sëñ Mouhamadou Ndiaye Hasan googu yi
yàlla dogal na ñoom ñëpp ci kanamam lañ feeñee kon yàgg na ànd ak sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane kon ci ñi njëkk a ànd ak sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane ci la bokk. yàlla dogal tey jii nu jagleel ko bis bi kon moo tax ma wax ne kenn la ci kër sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane yàlla na ko yàlla gën a yàggal lool gën ko may kàttan ak wér mu gën noo gunge ba ci kanam ndax lépp ci kanamam la xewee noo ngi koy siyaar bu baax di siyaar ak njabootam ak bokkam yi nga xam ne ba yéegee bis bi ba nëgën yi nëpplu wuñ lu nekk daj nañ ko ngir jagal bis bi. xam naa ngir njëkkante ak waxtu wi noo ngi jégalu mbooloo mi baax ci waxtu wi ñu waroon na tàmbali léeg-léeg jaam ak pexeem yàlla ak dogalam jumtuwaay yi nuy waxee xëy na kiñ ci waxaloon mujj am gàllankoor moo waral yëf yi tardé ba nëgën yi tomb bi nga xam ne kon moom lañ waxoon ne nañ ko waxtaane mooy ak taalibe nag buñ koy waxtaanee ci kër sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane jaadu na yàlla na yey na ndax moom mooy ak taalibe moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane moom mooy ak taalibe kii di ko waxtaanee muy Serigne Bassirou Seck dund na loolu ndax kër sëñ Mbacke Madina la léppe sëñ Mbacke Madina mooy ab sëriñam fa la yaroo fa la jànge ba tey jii di sunu xarit di sunu wëllëre ñu di ko ñaanal sunu borom ubbi dënnam ak xelam ba lim yéenee waxtaane mu def ci la koy njort ban tan bokk ko jariñoo loolu dana ci doye yem yaakaar naa bu duggee ci waxtaan yi daañu xam ne thème bi jox nañ ko yellool yàlla na ko yàlla dëgëral kon bu ko defee ak taalibe la bëgg a waxtaanee maanaam ak murit lay tax a jariñu ci sëriñ bi te noonu ko sëñ bi jàngale woon rek mooy bàyyee sa bopp sëriñ bi doo am benn xalaatu sa xalaatu bopp doo am sa tànnuk bopp doo am sa bëgg-bëgg bopp ni sëñ Tuubaa waxe woon diggante mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi'tu muraadi bi muraadillaahi wa bi masarrati rasulullahi sama namm sama bëgg lépp jaay naa ko jënde ko li yàlla bëgg sama mbégte jaay naa ko jënde ko mbégtam yonent bi nabiyina Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu yonent bi sallallahu mooy sama xemanteef ci lépp lu mu mën a doon lépp lu mu bëgg naa ko waaye lu mu bañ naa ko kon loolu mooy ak taalibe loolu na sëñ Basiiru bëgg a fàttali ci kanam mag ñi wala ci kanam bàyyi seex ak ñu mel ne moom nga xam ne dundoon nañ loolu kon bu ko defee ñu may ko nopp te maasa teewlu góor a jigéen maa ngi ndaw ngir kat ay wax moom boo ko ci bëggee jariñu da ngay ubbi sa wagaani xol taatan ko ngir mën koo jariñu kon bisimilah sëñ Basiiru tafaddal mashkura. dañ fa fekk sun jaam boo xam ni may nañ ko ilmu laduniya nga ànd ak moom te yonent Yàlla Musaa xam-xam moom am na ko ba mu doy sëkk waaye xudar xam na lu mu xamut bu ngeen jàngee kax fi ba mu duggee ci gaal ga la ca njëkk rek mooy gaal gu la yóbbu ba mu àgg nga di ko bënn waaye lam sartonteeg moom bu ñu ànd kat maag yow mënuma ànd ak yow ndax li may def mënoo koo muñ te dooma laaj loolu bokk na ci surut yi nga xam ne maanaam mën na sa ci jàngi ak taalibi ndax yonent Yàlla Musaa moo ko ëpp xam-xamu sharia waaye xullar xam na ci boroomam lu mu xamut xam na luy dikk lu mu xamagut loolu mooy diggante taalibi ak sëriñ bi lam lay digal doo xool fu mu ko teg biñ duggee ci gaal gi muy bënn gaal gi mu ne ko lii nag ki la yóbbu ngir yàlla fa yoo ko ba noppi di yàq ak gaalam mu ne ko newoon naa la ba ma laajati bu mu ñaar mu ne ko jéggal ma lii dootu amaat ñaareel ba ñu dugg ci ab dëkk ñu teral leen ba mu ñëwee xale ba fa njëkk a fekk mu rendi ko mu ne ko rendi bakkan ci lu dul bakkan mu ne ko lu ma la waxoon mu ne ko dogal ma ngànt dootu amaat ñu duggaat ci dëkk ñu nuyoo fayuñ leen ñu yalwaan bëgg luñ jëfandikoo joxuñu leen mu gis fa miir bu tàmbalee daanu mu di ko yëkkati mu ne xanaa buñ la ci fayee day njëggi dana war a ba nag fii la ñuy teqali ko maag yow daal di koy xamal ne ko gaal gi ma doon bënn day ay miskiina ko moom di ci liggéey lu ñuy terloo te ab buur a ngi ci gannaaw géej gi boo xam ne gaal gu baax mu nangu ko moo tax ma ayibal ko ba du ko mën a jël
xale bii ma rendi baayam dañoo doonoon ñu baax ma gis ne bu màggee ab kàccoor lay doon ma bëgg koo dabul yërmande suñu borom subhanahu wa taala miir bii ma doon yëkkati alali jirim moo ne ci ron miir bi te seen baay faatu te waxu leen ko te bu miir bi daanoo tuñ xam fu denc ba ne moo tax ma yëkkati ko ñu ko nag fii la ñuy teqali ko bokk yi loolu danañ ci mën a jànge bu baax ak taalibe ndax yonte yàlla Moussa defoon na ne kenn ëpp ko xam-xam ndeke xulal xam na lu mu xamul loolu taxoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaroon sahaaba yi ci na ngeen wattandiku laaj bu bari ndax bari na loo xam ni bu ko nit ki laajee bu ko xamee du doon lu gën ci moom Hamsala daana wax ne yonent bi yaroon na leen ba buñ nekkee fi moom malaaka yi bu ñu wax ñu di ko mën a dégg waaye bu demee ci marché ba dootu diggati la ma wax ba mu laaj ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko su ngeen doon sax fi man da ngeen di mën a saafonte ak malaayka yi ñooñi nag ci jamonoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sahaaba yu bari ni moom lañ mel Serigne Touba bi mu ñëwee bi mu fondé yoon wi daf leen sahabatul kiram ñooy seen bàyyi ci diine mag ñi ñu njëkk a dajeel nag mag ñi nanguloon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf ne fii samanina haza seen jamono jooju ñooy ñu ko nangul loolu nag borom ëtt bii sëñ Daaru Asan bokk na ci uur bu njëkk bi nga xam ne ñi njëkk a nangul Seexul Xadiim ca la bokk ak taalibi nag bokk yi da ngay boole ñett doonub taalibi mooy liimaan lislaam lihsaan loolu mag ñi dañ ko daan boole sëñ bi ci la laan tagg sëñ bi daf ne woon ñetti naari góor yi ku ko wartu wàccoo ko ajjana nga la jëm ak yow daal leen koy teqantal nag lan mooy imaan am ñoo xam ne bi ñu ñëw seenum njàng aggut ci maanaam mag lañ te seenum njàng aggut fa mu war a àgg sëñ bi jàngal leen ko ci wolof ku mel ni sëñ Daaru nag sëñ Daam Abdourahman Lo sëñ Masamba Diop Sam mag ñu bari dañoo peegoon xeeti xam-xam yëpp yu bari door a ñëw ci sëriñ bi denc seenum xam-xam am yéene liggéeyal sëñ Tuubaa xam ngeen ne sëñ Modou wax na ko léegi ak taalibe mooy nangu ndigal te jëfe ko sëriñ bi nag junjoon na taalibe ne yaa maxcharal atbaahi taqayyadu sariatul mutahara mahama tayassara lakum min haqiqatil munawwara yéen ñi nga xam ne yéen a ma topp daf caa njëkk a teg ne aqbalu astami'uni wa aqbalu minni na ngeen ma déglu te nangul lii may wax mooy na ngeen tënku ci sariya bu laat bi sëñ Daaru ñëpp xam nañ ne exemple bi ñu joxe nag fi ñu nekk bokk yi fi lañ ko joxee te li ñu wax ñi ko xam nañ ne dëgg laay wax mooy sariya du ko jam xaqiiqa du ko jam la ca war nag mooy kuñ mënta roy amut mënoo mel ni moom waaye kuñ mënta roy amut sëriñ bi daf na ngeen tënku ci sariya ak lépp lu ngeen attan ci xaqiiqa ngeen ànd ak moom ca loola dox xaqiiqa nag bokk yi mooy lihsaan maanaam lépp looy def na yàlla rek tax bu ko defee nag sëñ bi daal di rëdd ay yoon ay qaanuun yoo xam ne dafa tënku ci sariya loolu mu wax ne wasul muridi tarkul iraada li wacci man yafxalu ma araada melow murid mooy bàyyi la nga aada woowoon démb ñëw ci aaday sëriñ bi bu njëkkoon nag boo masaan mokkal alxuraan mbaa nga bari xam-xam da ngay doon koo xam ne ki yow yaay doon kilifa ak barab ba waaye bokk yi ku téeñoo sariya te sa biir laabut mën ngaa bokk ci af saxul pusaax téeñoo sariya bu ngeen gisee coow li bari jamono yii nu toll mooy ñu bari biir yitteetu leen maanaam seen diggante ak seen borom yitteewlu leen lan moo leen yitteel mooy nañ leen fexe ba ñi wóolu leen ci julleeg woor ñu ngi koy def waaye nag def gi ñu koy def aggut seen biir xol lam leen war a jëriñu leen ko inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar julli moo lay tey def lu ñaaw di la xiir ci lu baax su demee ba julli def loo wuta loolu def loo wula ko nag su boobaa julli gi ci kaw lay waaye aggut ci biir loolu nag bokk yi sëriñ bi doon dindi ci ñim jamonoon teel ñaka nanguloon nag mu def ci ñoom lu ñu defut kenn ñu dem ba mel noo xam ne melokaan woo xam ni melokaan wu kenn mel ci ñañ bokkal ak ñi sësoog ñoom ndax daf leen daan wax ne sahabatul kiram mooy seen bàyyi ci diine sëñ bi nag bokk yi ku mas a joxub cër ci ñett yii la ko joxe mooy liimaan lislaam lihsaan moo tax mu ne wahab li kulli man taxallaqa biya xayra al imaani wa xayra al islaami wa xayra al insaani wa xayra al insaani bila salabin abadan
sëñ bi dafa ñaan képp ku aju ci moom yàlla may la iman lislaam lihsaan te bañ koo rékki loolu nag bokk yi mooy ak taalibi daa di tekkil mag ñi nag ne leen na xam ngeen lan mooy limaan sëñ Mandumbe ne ko Mbàkke ku ñu ko firil nunu jël mu ne al imaanu billaahi mooy lépp loo am nga génn ca wàllu yàlla sa dund say waxtu sa alal sa liggéey ba ci sa xalaat nga di ci génne la ci yàlla am ne leen liimaan nag mooy lu yàlla dogal mu neex la gëm dogalub yàlla bokk yi loolu muy lu jafe lu yàlla dogal lu am nga xam ne yàllaa ko dogal loolu mooy liimaan lihsaan nag mooy lu yàlla dogal mu neex la moo tax maam Cerno boo ñëwee ne ko diw am na gan mu ne alhamdulillah nga ne ko diw bàyyi ko ne fa mu ne alhamdulillah loolu mooy xaqiqatul insaniya loolu nag mag ñi dundoon ko bu baax dund googu ñu ko dundoon nag tax adduna dem ba gisatuñ ku dul yàlla ak yonent bi ak Cheikhul Khadim seeni bët gëmm na ci lépp luy poñetum àddina ñu teg sëñ bi fuñ tegul fenn moo tax sëñ bi def lim def ci ñoom bokk yi su boobaa nag liñ doon wut ci sëñ bi mooy ngërëmul yàlla al muridu laa yuridu abada xayru rida rahmani aysu qasada man lam yurid shay'an xayru rida fa huwa al murid sëñ Tuubaa nee na ab murid dëgg du bëgg lu dul ngërëmal yàlla ridwanullahi akbar nag bokk yi lu nit di am ci àddina moo ko dàq te mag ñi bëgg gi ñu ko bëggoon ki koy sàkku mooy doon ab taalibi ki dem ba am ngërëmul yàlla nag moo am wusul mag ñi nag ci yoon waleen sëñ bi jaarale woon dañ koo wàccut ba am ci wusul bokk yi am murit mooy koo xam ni dana boole jikko yii may wax ab taalibi dana wayaf tabe nangoo liggéey jub nangoo jaamu yàlla amub yar nangoo toroxlu ci kanam kilifaam dégg ndigal wattandi ko ay tere ponk yi bokk yi mooy yoon wi nga xam ne ab taalibi ku ci nekkut muy góor muy jigéen ne la wér na sëg taalibi des na bokk yi mag ñooñu daawuñ yem ci yéem sëriñ bi ci ay wax képp waaye dañ ko daan yéem ci ay jëf te lañ ko daan yéeme mooy di ko roy bu ngeen xoolee sëriñ bi da leen a yaroon ba yar leen ci ni ñuy soloo yar leen ba yar leen ci ni ñuy waxee yar leen ba ni ñuy jëflante ak seen moroom yi jullit wala ku dootu murit ñu mën a jëflante moom jëflante boo xam ne kuñ mës a jëflante ak yow dootoo leen fàtte sëñ bu mag bi wax nañ ni ñi àndoon ak moom da leen a yar boo xam ni koo leen gis xemeem leen ku leen fekk fañ dëkk naw leen ku jaxasoo ñoom dootoo leen mën a muñ jikko yi nag la taalibi bu nekk war a natte boppam bu fekkee ne nag yow koo jëflanteel war ko koo wax yaa ngi seet loo la nga ko wax noo ca génne koo mën a sukk fi kanamam la nga koy wax nga ko loo narut su boobaa bokk yi ne la wér ne sag taalibi des na képp koo xam ne kii tamit sa soxla sa àddina wala yitte àddina moo la gën a ndigalal sëriñ bi na nga xoolaat sa bopp mag ñi nekkuñu woon foofu kon loolu ay nattukaay la yoo xam ni taalibi bu ne war na koy bàyyi xel mu waxaat ne isil murabbi laa yuridu fil muridi ilal wusulu naajiyan min al maridi sëriñ bi moom lim bëgg ci taalibi bi rek mooy mu àgg ci yàlla te mucc ci seytaane bokk yi nag mu mel ni léegi nit ki lay tuddoo sëñ bi ba noppi jël seytaane fatt ko ci këram ci sëñ moo ne faaraxtu iblis wa jamihal mafasidi teqalikoo naa ak seytaane ak lépp lu di jàq kon mag ñi mbokk yi sëriñ bi ni mu leen yare woon ci gëm loo leen fas loo leen ci seen xol ne ashabatul kiram mooy seen baay ci diine loolu doxoon nañ ci doxin wa gën a rafet waaye sëñ bi itam daaw dañ di dénk naan di leen wax ne leen kenn ci mag ñi daf ne ko kun mu'minan wa musliman wa muhsinan in rumta shayra lil ilahi tansuna daf ne ko laa tatrukil haqaida sunniya laasimul ibadatal mardiya wala takun
multafitan li xayri man lahu al ibaadu wal fiaalu wa saman yaasimuka tawxidu min kufri qubhi wal fisqi takfika al ibadati fabih. sëriñ bi daf daan jënkaane ne leen na ngeen nekk ay jullit, na ngeen nekk ñu gëm yàlla tënku ci lislaam tey rafetal ndem sàkku ngeen a dox jëm ci yàlla. kon sëriñ bi bokk yi ci loolu la leen yaroon ñu nekk ci ba am ak taalibe. moo tax Cheikh Mahamadul Mourtala da daan wax ne diine ju wér moo di taalibe, taalibe gu wér mooy diine, ndax dara mënu caa dem bàyyi morom ji. Sëriñ Tuubaa mënoo jariñu ci moom te doonoo dëgg-dëgg ab jullit bu ak njullitam wér, doonoo koo xam ne ki da ngay sellal mboolem say jëf nga door a doon murit nag bu yaakaar Sëriñ Tuubaa. bu ñu xoolee nag seetee dëgg li tax ñu tomb bi mat a waxtaane mooy dañoo andi ci murit gi loo xam ni mag ñi dund ñu ko woon seen diggante ak sëriñ bi, di dox doxin woo xam ni bokkut ak ne sëñ ba daan doxe te jàpp na ci biir lañ bokk. te Sëñ Tuubaa nag waxoon na ne sama mbooloo mi buñ demee ba aaxiru samaan mama dana ci bokk. mama nag mooy lu fàq ci biir nekk ci biir mbooloo mi te nee na doxuñu jëm sa war a dañu daw bokk ci loolu nag bokk na ci nit ki bàyyi diine, bàyyi pas-pas yi diine yépp ne Sëñ Tuubaa laa yaakaar. loolu bokk na ci nit ki wacc ay waajuram amatu ci ñoom soxla te bu sëñ bi santaane mu jiitu. loolu bokk na ci nit ki jël ab kilifa doxale ko diggam ak Sëriñ Tuubaa te kooka bu santaane du dem, waaye bu déggee ne dara xew na ci murit gi mu kenn du ko fa jiitu. bokk yi Sëriñ Tuubaa ci ak nekkam nit daana ñëw jëbbuli ci moom mu seet kenn ci seex si mu boole la ak moom. def na ko sëñ Mbay Jaxate ku ñëwoon ngir jëbbuli ci moom mu ne ko boole naa la ak Mbay Jaxate, mu jokk ci sëñ Mbay Jaxate ba ab diir daal di ñëwaat ne man ne Mbàkke ci yow laa bëggoon a jokk. mu ne ko ana Mbay ma la boole doon, mu ne ko Mbay de Mbàkke daa mel ne daa xaw a naqari deret, daa xaw a tàng. mu ne ko tàng yàqu nit, ñàkk njariñ mooy jàq nit. sa waraa fi gën a tàng ku mu xëy lekk sa kër nga gontu wuti demal ca kama la booleel. kon bokk yi bokk na ci li ñu nangu taalibeeg nit mu dëggal fa mu nekk saxal fa pas-pasam. loolu nag defe naa ne barab bii doon na barab boo xam ne ndaw lu fi bokk ci ñi nga xam ne ñooy ndawi jamono jii dañoo war a roy ci ñoom ak taalibe wala waruñu ko roy feneen. bokk yi bokk na ci ak taalibe nga jël sa xol jox ko addina di tuddoo sëñ bi ci kaw. loolu nag yàlla moom subhaanahu wa taala mëni su ko nax. moo tax sëñ bi ne bu leen bàyyi pas-pas yi sunna yi te ngeen taxoo ak jaamu yàlla gu yàlla gërëm. bokk yi bokk na ci ak taalibe la ci jiitu mooy ak njub. te ëtt bii ñu nekk nga xam ne Cheikh Mahamadul Moustapha mooy kilifa ak ëtt bi daana wax ne man Moustapha day weddiwuma cërëb kenn waaye ak njuba ma doy. sëriñ bi mooy sama waajur, dégg naa ngërëmam, waaye man Moustapha juba ma doy. loolu it Seexul Xaddim moo leen ci yaroon. kon bokk yi ab taalibe war naa jub. ab taalibe itam war naa doon koo xam ni deesu jaara ci moom yab sariatul islamiya, mbaa ñu jaar ci moom yabub sëriñam, mbaa ñu jaar ci moom yab Seexul Xaddim. war naa mel melokaan woo xam ni koo gis xemem yoon wi war naa mel melokaan woo xam ni koo gis xemem yoon wi. xam ngeen Sëñ Tuubaa day ñim yaroon ci njëlbeen maam Cerno Ibra Faati bi mu ko yónnee Ndar ña xamutoon sëñ bi dañoo rafet noonu mooy Seexul Xaddim ngir melokaanam. te mag ñi bokk yi gëm gi ngëmoon sëriñ bi ak topp gi ñu ko toppoon taxoon na lu bari ñu mënoon ko ci seen diggante ak seen borom. te seenu jàng sax doonte àggoon na fa waaye ñoom barkib sëriñ bi ci lañ daan def luñ bëgg a def. sëriñ bi ci boppam nee na bëgg gi ma bëgg rasulullahi tax na yàlla def sama xel mi mu mel ni waxyu saka u xaq lii mislal wax yi mboo demee ci diwaanul xuraan yi noonu la ko wax. ñëw xelam te loolu la ko may mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaam ak topp gi mu ko topp ak tënku gi mu tënku ci moom nag képp ku topp ci gannaawam te nangoo dégg lam lay digal bu yàggee barke ba mu am ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana wàll si ba ci yow. loolu mën na ci jox exemple yu bari. sëñ Issa Dieng
ñëpp xamoon nañ ne xaritab sëñ Ahmadou Diaw Fakha la sëñ Isaa amoon taalibi boo xam ne yàlla da koo nattu mu am wéra di xel melokaan wu jéeme woo xam ne àgg na ci dóore waaye dañ ko yeew ba mu dëgër mu ne yotul leen ma ko Mouhamadou Diaw Fakha man Diaw Fakha bi mu yegsee dana ko jàkk ne dindi leen yeew bi ñu ne tefeet buum yi ñu ko takkoon mu jëlab kaas tafli cam ndox ne ko na naan mu naan ko tëdd nelaw diir ànd ak taalibe yi gont ji tool sëñ Isaa toog ñaari fan ba ñett mu ñëw di ko seet si ba xam mbaa di fu fi njombe mu ñëw laaj ko ñu ne ko xëy na tool mu ne sëñ Mat Diaw Fakha loo ko faje mu ne ko barke sëñ Tuubaa waaw mahabbat moom la naan mahabbatu sayxul qadimi saara wirdi wa kawnuhu la daa sil harsi xayra wirdi barke sëñ Tuubaa la fajal lu mu doon bëgg a faj boo demee ci Minahul Miskiya taalibi Sëriñ Tuubaa bu mag bu ñax Boubacar Diouf bi mu jógee ci daara ji daan jaay ci marché luuma yi mu guddi booba àll bi tëjagut njaayal kar ko waaye daf ne yaa Cheikhuna Ahmadul Xadim lii ma leen di wax mi ngi ci Minahul Miskiya sëñ Madou Dagana moo ko nettali nee na bi mu ko waxee amul lu may seen njaal gi mel ni lu daanu mu dégg kàddu gu ne ko doxal lor nañ ko da doon bëgg lor nañ ko bi mu ñëwee di ko nettali sëñ bi ne ko dafa ba muy laata wax dafa sëñ bi dafa noo defal la nga dajaloon kon loolu bokk yi ci barki sëñ Tuubaa lañ ko amee loolu yi nag mag ñi doon def ci barki sëriñ bi bu kenn jàpp ne daa mënatu ta am ndax yàlla waxul loolu dafa fa amaama yan faw naas fa yam ko su fil ardi yàlla nee na njëriñ ñi ma def ci kaw suuf du ma ko toxal ñoo amatul melokaan wañ war a mel waaye buñ ko amee la mag ñi daan def ñu def ko mag ñi lañ dañoo mënutoon sëñ Tuubaa kenn te lu leen sëñ Tuubaa ma sa wax lu mu leen digal mësuñu koo baax sëñ Cheikh Gaynde Fatma dafa ne yeesal ndigal ay caaxaan la jant bi bañ ne ko del fenk penku di soye sowu laajaatu ndigal ab taalibe bi noonu la war a mel te di ko roy ab taalibe bokk yi war ta jëfe lu du ndigal ab taalibe war naa fonk kilifaam te waru ko yemal ak dara mag ñi foofu lañ nekkoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu def fatul mag ñoom Abu Jahlin ak kuré bi ñiñ àndaloon yoon wu njëkk ba xam nga bañ demee àgguñ waaye dañoo gis sahaaba yi ni ñu waree yonent bi bu taflee ñu njëkkante ko su watoo ñu jël kawar gi bu daggee lele ay ñu jël ko denc moom daa dem ne man de rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sahabaam yi gëmee jaaxal na ma fekk booba ñoom gis nañ ne lor nekkatu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam léppam njariñ la te sëñ Tuubaa foofu la tolloon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mag ñi foofu lañ tolloon ci moom moo tax liñ téye woon ci sëriñ bi dëgëraay boo xam ne kuñ mas a dem dañ lay soppi Cheikh Mahamadul Mortala bi mu tàggoo sëñ Modou Moustapha ci Taïf ne ko damaa bëgg a dem Ndar waa astaghfirullah Cheikh Mortala dafa dem ab diir ay fan sëñ Modou Moustapha gisu ko fekk booba sëñ Modou Moustapha njaboot gépp ku dul sëñ Fallou doo Cheikh Mahamadul Amin doo sëñ Abdou Borom dër bi sëñ Modou Moustapha moo la boole ci njabootam di la yar sëñ Mortala am ay fan néew fi te beneen na si ba mu ñëwee nuyu sëñ Moussa mu ne ko doon naa laaj fan yi mu ne ko waa damaa demoon Ndar mu ne ko daa dafa ko foo demoon mu ne ko Ndar de laa demoon mu ne ko waa yow de war ngaa mën a tukki ndax foo dem da nga leen soppi te duñ la soppi yow mooy sëriñ bi bu la defaree ba noppi foo dem da ngay war a soppee waaye kenn dootul soppi loolu nag bu fekkee ne ñëw nañ ci ëttub sëñ daaru bii danañ ko fi gis la ca jiitu mooy jàng ba xam ñu yar la ba nga yaru barab boo dem war ngaa mën a soppi ña fa nekk waaye kenn mënatu laa soppi sëñ Tuubaa nag loolu la defoon ci taalibe yi yar leen ci waxin yar leen ci col ba fuñ mën a dem amuñu complexe xam ngeen nit ki bokk yi li féeg mi nga am complexe doo wugutu murit képp koo xam ne ki yaa nga am complexe xoolaatal sa bopp sa taalibe des na mag ñi ak complexe moo jeexoon ci ñoom complexe bu desee caw sa taalibe ma tëggul su fekkee bëgg nga alal bëgg gu wér gu sax ci xol bëgg alal lool bëgg sëb sëriñ lool mënuñoo ànd ci biiru xol mag ñi buñ daal liggéey moo tax luñ mas a am yéemuñ koo jox sëriñ bi amul luñ mas a yéem a jox sëriñ bi waaye bokk yi yorub junni joxe téeméer àddiya loolu bokk yi ma daawutoon jëfi mag ñi lu mat a bàyyi xel la ñu yaroon leen ci waxin nga gis koo xam ne kii taalibe sëñ Tuubaa la mënta wax ñaari baat yu àgg yoo xam ni du ci boole ba am nañu sax dañu boole anglais français wolof lépp teg ci loxol ki ñu waxal
te duñ bàyyi xel ki ñu waxal kan la te moo ne ci yarub sëñ bi war nañ ci bàyyi xel bu baax. Cheikh Massamba nafaana Allah bi barakaatihi bi mu nekk ci kër bi sëñ bi nekk kër gu mag njaareem dafa am coow sëñ bi nag lu masaan yëngu dana laaj yëngu boobu lu mu doon mu am coow lu am ab yëngu bu rëy am sëñ bi woote di laaj waaye nga xam ne sëriñ bi daa jàngal mag ñi ba jàngal leen nu ñu waxee ak moom nga xam ne ñëpp ci tawhiid la leen yar mu woolu sëñ Massamba ne ko ana yëngu boobu lu mu doon fekk ku sant Gueye xam naa ku doon barkeelu ci ganaari jaambur moo fa jaaroon waaye sëñ Massamba nettali bi mu koy nettali sëñ bi da koo déglu mu ne ko am Massamba ana yëngu bi lu mu doon mu ne ko Mbàkke jaamu yàlla bu xeeb la ko yàlla wërsëgale woon gisoon ganaari jaambur doon ca sàkkoo dollandikoo yàlla nattu ko boroom fekk ko fa yoroon bantum niimaa doon ko tiimale mu yokk kàddu ga di yokk tànk ya romb tuut tànk yi ci pinc ma ñu di ko ci dimbale bokk yi waxin woowu ndax gone guñ wowoon fii nii sëb sëriñ di la laaj yëngu boobu lu mu doon ndax danga ko mën a waxee noonu te la gën a gàtt rek mooy ko doon sàcc waaja fekk ko fa doon ko dóor muy yuux gone yu topp loolu moo gën a gàtt waaye ni mu ko nettali sëñ bi dafa muuñ ne ko Massamba sa nettali bi moo ko tegginu liñ ci jublu rek mooy ñoom sëñ bi da leen a jàngaloon ba jàngaleen nu ñu xoole nu ñu waxe nu ñu toogee fi barab nu ñu jaxasoog nituk àddina nu ñuy jaxasoog jàmbur ab jàmbur rek buñ ko tuddee mooy ko bokkalu diine sëñ bi da leen a wax naan ku ngeen bokkalu diine bu leen ko bañ bu leen ko xeeb bu leen ko yeb mooy ab jàmbur ci yéen te loolu koo ko def mën a dëkk ak moom nee na nit ki nga xam jàppal ne sa mbokk la saa boo xamee loo bokk ak moom sa bopp la kon buñ demee ba ñuy dégg yenn yi ci yoon wi war nañoo delloosiwaat yaram mag ñi ak yarub sëriñ bi sëñ bi itam sëñ ma ndumbe bi mu ko tàggoo di dem ci réewi Bawol daf ne ko woon foo mën a nekk na nga fa nekk yii ma lay wax te mag ñi àndoon sëñ bi yëpp moom lañ fa nekk woon na ngay jàng alquran na ngay julli waxtu juróom na ngay jàng xasaayit na ngay liggéey waaye sëñ ma ndumbe daf koo jege ne ko Mbàkke soo ma ko firi loon ma jël mu ne ko julli day ndigalal buur moo tax mu mat a def jàng alxuraan day tax yàlla boole la ci boppam moo tax mu mat a def jàng xasida day tax ñu xam ne ci sama waa kër nga bokk moo tax mu mat a def liggéey moo la koy tax a man moo tax ma rëdd ko liggéey moo la koy tax a man moo tax ma rëdd ko bokk yi nag buñ demee ba gis safaan bi nga gis ko ne gu ndaw gune day liggéey jàng xasida te yaakaari milliard loolu safaane ne àddina bokk yi mag ñi luñ mas a def liggéey lañ ko booleel fexe ba seen soxla duñ ko diis nit tey joxe addiya naka noonu da ngay gis koo xam ni danaa la man du ma jàng alquran xasida laa jàng nga gis ku jël xasida teg ko ci kaw alquran ne ay doomam la bokk yi loolu wax ju yàq la xasidati faaxat xayral qurani wala hadis la borom wax lu dul alquran ak hadis sama xasida yi moo ko fare kaw ñii ñu yaakaar ñu toppoon Serigne Touba ku mel ni sëñ daaru mi tey bu ñu ci joxe exemple nga xam ne ñi ko xam wax nañ ne lim daan jàng ci alxuraan ak lim daan jàng xasida dara du ci manqué bokkut ak lim daan naafila ci guddi te yenn ci toolub sëriñ bi te jàppe boppam taalibe Sëriñ Tuubaa bari na ci ñoo xam ne buñ mokkalee ñetti xasida ak ñeent dañuy jàpp ne dañ leen a war a fonk def leen sëriñ ñuy feranku laayu waratuñoo liggéey mag ñi bokk yi ñaata xasida lañ mokk lool ba noppi di liggéey sax ci tool yi di liggéey di dundee nga gis ku mokk lu néew ku jàpp ne xasida yee la moo la teral moo ma teral fekk ay pexe la loo mokkal ci xasida ba jàpp ne moo la war a teral mag ñi mokkaloo nañ ñu ko ëpp di toj àll bi di bay di indi kon mbokk yi ab taalibe warta tayal ab taalibe warta bëgg àddina ab taalibe warta jël alal dugal ko ci biir xolam ba mu dox diggam ak Serigne Touba Serigne Touba ni mu defoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko def mu defal la loo xam ni doo say morom dañ la ñee moo tax ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu waaye lam ca tegaat moo gën a doy waar baana li kulli man lahu wiraasu kawnu janaabi hisnu haadin saaru ku doon dara ci yonent bi alayhi salaatu salaam da nga xam ne yàlla def na sama wàll mooy muccukaay gi kon ku mel noonu nag bokk yi bu la yàlla dimbalee ba nga bokk ci moom lan la koy tax a gën a jege war nga ko fonk bu baax loolu la ci jiitu nag mooy ak njub
gu ànd ak liimaan lislaam lihsaan. loolu nag bokk na ci liimaan joxe warma ñu gis ne manqué na lool te mag ñi amoon ko lool joxe warma ji nag bokk yi yaa ngi koy tàmbalee ci say waajur ku jox say waajur warma doo jox sëriñ bi warma. loolu danañ ci andi xisa bu ndaw ci sëñ Mor Jaxate bi daal nodd ci jumaay Njaaréem bokkoon na ci ñi doon waajal sëriñ bi xam ngeen ne bokkutoon ci yoon wi moo ki bokkam lañ boole woon ñi ngi dëkkoon fii ci boori Ngaabu dëkk bi ñu wax yësi su ma juumul fa la dëkkoon dañ leen yónnee woon Njaaréem maanaam ndawal ba mu demee ñam àndal mu ne leen man de dégg naa sëñ bu mag bi mi ngi ci këram gi dama fi jaar siyaar ko bañ demee yàlla dogal sëñ bi waxtu tàkkusaan jot mu génn mu ànd ca julli ga ba muy julli nag moom ak mbuusam mu teg ko ci kanamam bañ jullee ba noppi ñu ñibbi yàlla dogal ñam àndaloon moom bañ toggee seenu ndawal fa tabaarakallaahu mu ñor lool moom ndawal gi mu andi ñu togg ko mënta ñor maanaam xisa bi liñ ciy andi rek mooy li ko andi ci sëriñ bi ay waajuram woo ko ne ko yow sa moro yu fañ jënde lu tax jënde woo mu ne wallaay ñoo bokk ñu jaay ñu ne ko lu tax seen ndawal gi ñor te ñu sa gos gi ñorul mu ne damaa jaaroon ci sëñ boobu ñu wax Njaaréem de mu jiite ma tàkku saa ma teg ko ci kanamam ñu ko yow yaa tax ndawal gi ñorut mu ne kon nag ku tee ndawal ñor nag mën na leneen daal di xëy rek fajaru dem ci sëriñ bi baayam laaj ko ñu ne ko dem na Njaaréem baayam woolu mu tey ñëw mu bind lettre bu naqari boo xam ni naqari naa jàng lool yónnee ko sëriñ bi àgg ci daal juratuma la daal maanaam wax ju naqari joo xam ne nii ko ta wax ci rajo sëñ bi daan ne ko da ngay kaay jii ma dellu mu dellu mu ne ko boo demee bu la sa baay gërëmee gërëm naa la yegg si góorgóorlu ci baayam di ko yor ba baay bi wéradi mu dem ci sëñ bi ne ko baay de daa wéradi sëñ bi jox ko ñaari mbuus ne ko bul tekki gii te gii jeexul génn mbuus gi ba mu demee ba yegg mu tekki ko fekk ci cere baraay ak i sondeel ak almet mu ne ko boo demee na nga ko waggar ca wéradi googu yi wax na ne cere baraay yooyu ak sondeel bi mu di ko taalal sondeel bi bu guddee mu di ko siimal ci cere ji mu di ci jëfandiku cere ji guddi gi mu jeexee sondeel bi jeex ci guddi gi la baay bi wàccub liggéey mu tekki beneen ëmb bi fekk ci càngaay li mu taxaw baayam bañ dencee baayam jaaraatut ca kër ga fekkewut njaal ma noonu la jaar dem jaaree mooy sëñ Mor Jaxate liñ ciy joxe rek mooy fi ko waajuram toll ak fi ko sëñ bi toll waaye bi ko sëñ bi yebalaatee daa ñëw taxaw baayam ba mu jógee fi kon war ma bokk yi da nga koy tàmbalee ci say waajur ñi fi man dara ñëpp ci seen waajur lañ tàmbalee Cheikhul Khadim mii nu yaakaar sëñ Mor Anta Sali bi mu fiy nekk mësta am dara mësta jéem dara lu dul liggéeyal waajuram di ko jàngaleel ci daara ji àgg na ci buñ bindee saafara maanaam buñ bindee dara li ñu bindoo sëñ daara su ko bindee lañ ko jox da ko jox waajuram noonu la toppee sëñ Mor Anta Sali ba mu jógee fi mu door a woote lii mu woote kon mbokk yi war ma jooju day tàmbali ci say waajur door a jàll ci sëriñ ba nga yaakaar mu door laa mën a jariñ kon ñi ngi dénk bokk yi nga xam ne ñoo leen féete kaw ñu jox war ma yooyu waajur yi jàllale ko ba ci kilifa yi kon sëñ Modou xam naa dañuy wàcc fii suñu kàddu li ngeen ñu santoon nag lott nañ ci lool ak niñ ko mane ak waxtu wi gàttaay gi mu gàtt ñu ngi ciy jégalu bu baax lu ci jub ñu sante ko yàlla lu ci dëng ñu jégalu ko te xam ne ci ñun la wassalaamu aleykum wa rahmatulah